اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل مصطفى على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل رسول الله على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل رسول الله. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أفضل الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مباكو جوليتي مباكو تيليسبكتاتور يو تيليفزيون فوتور ميديا اماتي مبكتي ديلو سوات اك يين سي سين ايميشن جاردين دي بروفيت اندي سي اك لامباسادور دي مهدي مام باي لاي بومغوم كير اك ذاكريني اك ذاكراتي فتبارك الله داو لنجكو تامبالي وون دي لن غومغي با بروميير شعبان رينتام سين تيليفزيون فوتور ميديا ان شاء الله تعالى نون لاكو فاسيني دوخلي دي نوي دي زيار خليفه جنرال دي لاين شريف محمد المختار نيانال كو يالا موم سينا مانجون موم سينا امام الله المهدي المنتظر عليه السلام يالا دافال كو غود فان يالا دافال كو وير بايكو في مو ياغ في لول اك نجابوت اهل بيت ييب شريف محمد الامين شريف مام لباس مام جين وايتام شريف امام محمد المختار نيانال لين يالا اك نجابوت اهل بيت ييب يالا غودال سين فات باي لين في ني ياغ في لول شريف جيل تشاولاي موميتام سونو نديجاي لا سونو بابا لا فاتو نيو كو نونكاي نويو ديكو زيار دا خيري دالنا بو باخا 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 ما شاء الله مام باي بوباك ليغي نيپانغي بك دي كونتان ناخ اولوف نينا لو ام رافيت su amul won mu deme nenene te bobak legui yef fi dafa taral appel bi nga xamanteni mom lañu deugmal di 144e edition temer ak ñen fuk ak ñen ba gor ga taxawé sa tafes ga fele sa jamalay premier shaban wote wote mburey ba jele fi ak ceddo jele fi lepp lo xamanteni day gakkal jaamu yalla waye tam saxal kalimatu tawhid di batu la ilaha illallah andana ci ak mak ñu bax ñi fa tabarakallah ma sha Allah wax nañ ko waxat ko serigne modou mbub khariqu bay libas nak fa tabarakallah tafsir abdullah sille imam saghir gay bu yembal tay nak fa tabarakallah mohammed lay ndir mom lañ ci andal limu ñu andil ci ay azkar toyelat xolli waye itam diaspora bi ñom itam bekk nañu bu baakha baakha baax ndax kula xam sa digënte ak ñom xamna digënte bu ratax la altina la ak talata bes de xusi waye jappale ñaari fan yi le 10 le 11 février inshallah ngor cambarin yof fatalako wat kaddu la ilaha illallah jangale sang bu tedd ba waye tam yonam ñu ciow jëm ci siratul mustaqim mu bayal ñu ko fi yal nañ ci yalla saxal mam bay mohammed lay ndir ken dotul ko presenter taxawayam yitem lu mu ñu andil ya ilahi wa nabi limamu gaya sadika way am salamatan ba ci tube alhamdulillah momadou lay neena mam li ba tan yalla ma yoni ma jara andal insi wal jinni ñew len nu jamuna ni ci tube boya bo ngawedi limam rabine kuvi kontar dawam dunani chotube alhamdulillah bilai boya bo ngagam boya bo ngawedi limam wekuwen chiunyay mom teretu nyay wadidago of kuy wayazita gulimamu abuja du fiduk tagul limamu chabemba alhamdulillah bilai almahde gafangor madio di tur wachabati mom la tim di signale tenayonen chabembi alhamdulillah bilai
ay capital bulbur yalla fal place fa bay lu jara fa ki bur yalla dechna len fayonen ba mamadou lay neena wale bo di quraysi mamadou lay neena wale bo di quraysi ñodi as kenu ñin tek talam mamadou lay neena wale bo di quraysi ana loxo yi ca kaw wale bo di quraysi ñodi as kenu ji tek talam mamadou lay neena walo ya nga fa bay lay ajor jamburak bawalak peliye ñeppem ba fa burba mamadou lay ne walé bo di quraysin mamadou lay neena jigeni aljana fir ndaw si bay ablay gay badar ne ci sen bir ma wayla gir na ma beba alhamdulillah beti mamu ray turam nan siyar dina je dina jor me jam kewo dina sayidina falo beti mamu ray turam kuma so bal ro wala isa mam li mamu lay danon jamulente bok gendim balante bol khol yi tay zikkar ci dina je fi la ngol mi jam kewo fi la sayidina falo beyti mam ray turam kuma sopel ro wala imam li mam lay danon sayidina demal yow beyti mam riya ko mom mam ray ci dina je Falo beyti mamu ray turam kuma so pal ro wala isa fi la alfu alfu am fi la ilolu doyna len garat jok si len ci dina je fi la jor mi jam kewo fi la sayidina falo beyti mamu ray turam mamadou lay neena fi la sayidina falo mamadou neena fi la sayidina falo bilay fi la sayidina yamo ay mayam ci dina je fi la jor mi jam kewo fi la sayidina falo beyti mamu ray turam kubu ko jaral defal ni ma xol fi la janta wacce won mamadou neena fi la janta wacce won bilay wer wa wacce suuf ci mamour jara fi dina je fi la jor mi jam kewo fi la sayidina falo beyti mamu ray turam nan ziyare mamadou neena yenni janga alquran gen delu bañ ki fenci yen yena tanche dina je fi la ñol mi tan kawo fi la sayidina falo beyti mamu ray turam nan ziyare mamadou neena mam li mamu lay danon sayidina demal yow beyti mamu ya ko mom mamu ran ci dina je mamadou neena fi la madi yuy jele mamadou neena fi la madi yuy jele fi la madi yuy jele waji yor si dina je fi la madi yuy jele fi sax la madi yuy jele waju yor si dina je fi la jor mi jam kewo fi la sayidina falo beyti mamu
مدنين واك جورني قم لباس تيكو سانتا مامور مونوان لما مولاي ميدي شمس دين جي فيلا جورني جانكو فيلا سيدنا فلو بيك مامو غيدو رام ينزيان مدولاي نينا ماكو سانتا ماكا خم من ما كجوي رمضان خلف فك جال دين جاء فينا جل مجام خوا فينا سيدنا فلو بيت ما مريت رمضان سيا ممدونين سيدنا إسا مدو سيدي تشويات سم سفي زمان أمغلام بدين جاء فينا جل مجام خوا سيدي جولاي يا توغل الإمام لاي في إسان من يونيون يا رنغو متلي كون كي يا إسام سدين جي يوم أم الإمام لاي سمام سيدنا من يون سباي تنيو دوبيل رو علاي غي جماعي دين كن صليا إلهنا على سيدنا الإمام لاي أكني وولو دين جيفي لجول مجان تقول فيلا سيدنا فلو ويتو رامنا سيار دين جيف آمين يا رب العالمين لور رقمو أمسلو دي سيار دين جي فتبارك الله ما شاء الله kon nit ñi nañu bayyi xel li nga xamantene mom modi kaddu yu am solo yi nga xamne mak yi yëkëti nañ ko mu nekk kaddu yu jàngalé waye kaddu yo xamanteni képp ko xamanteni tënku nga ci insha allah taala dorus fi dorus fele do sëngëm fi do sëngëm fele té itam bo dajé mak ñi ëlëk do am gatché yalla nañu yalla borom bi subhanahu wa taala doli sutura mam bay ñu andon ak mohammed lay ndir danaka fa tabarakallah li ñu cërëlewon ci waxtu danaka jeexna say kaddu yu mujju lay lay don comme niñ ko defé sa su nek gërëm bu baax ñi ñu andalon fa tabarakallah ci besu tay bi encore zakirini sama wa ekiri zakirati sama soppey wallahi tabarakallah ñaanal leen yalla yalla gëna wëral baat yi ndax itam fa tabarakallah sen taxaway manul ñak wallahi ndax ku wax atu sayna al-imam alayhi salam ta waxo zikr baay nga lu bëré fa tabarakallah ma sha Allah mbay kon kaddu yu mujj yi lan lay don oustaz di contane rek di la ñaanal yalla tawfiq ak sutura amin ya rabbi ci gungé bi di ko ñaanal télévision futur média ma sha Allah waye di gëreum toujours comme niñ koy défé suñu partenaire bi ci jitu muy ASPT di ñaan yalla yalla ni yalla gën leen dëgeural amin directeur ba di mao diouf fa mao di nit ku bax ku am diine la ku am diine accompagne ñu ci daw ma sha Allah wa fa deug yalla and ci equipe bobu yeb ñom Mustafa Serigne Bamba way monsieur le maire Magay mom dafa bëgg yof mom Fati papa wa dafa bëgg yof motax ci kër mamam la ñew ma sha Allah ñu ngi ñaan yalla yalla nak yalla dimbali amin ya rabbi di ñaanal bu baakha baakha baax aussi la ville de Dakar monsieur Barthélemy Diaz ak ñi nga xamanteni ñokoy gungé ci liggéey bobu yépp waye dika jaar ci buntam ci ñun muy Aladji Liba Sek deug la di gëreum bu baaxa baax Zakirini ak Zakirati comme ni nga défé waye di gëreum équipe technique bi sunné Mao Cissé défé na ni matalena waye di gëreum Libas Mbay ak équipe bi mu andal ak sunu wa jëlé nga xamanteni dafa ragal avion yalla ni yalla doli sutura aline diagne wa aline diagne ak staff groupe sop mam seydi di ñaanal bu baakha baakha baax nak wa conseil des femmes comme niñ koy defé ma sha Allah ak zakirat yele nga xamanteni nu ngi len di tudde fu nu tollu waye di profiter di ñaanal nak suma chef Eladji Ibrahim Ndiong yalla ni yalla doli suturam gën ke degeural taxawayam di ñaanal suma wayjuru jigen ndax bi baye demé ba tay mu ngi nek ci ñun di nu gungé yal masul tay and ak yaay yele ko gungé yeb ak awo keur ge di adiande fatok njabot gi yeb yal na len yalla sutural amin di ñaanal bu baakha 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 baax nak ñi nga xamanteni lim nga len sank ku melni cheikh assane soxna ayta sen lay bintou ma ibrahima seni
soxna jaari njabotu baylay gi le general bay ndin ciow deysan yi amul morom sayidina isa ibn shirab wallahi manam danu am taxaway di ñaanal drissa ci way kat yi ka yalla denk yalla nak ci yalla defal ndimbal di ñaanal yalla bu baakha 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 baakh cheikh ousseynou lay mbop sunu xarit machallah yalla nak yalla doli sutural cheikh hassan youm sunu xarit yalla nak yalla dimbali amin amin waye amna ci aussi benen jeune transitaire bo xamanteni dafa bok ci groupe som seydi mi amadou mbeng amadou mbeng wa yalla nak yalla dimbali machallah mais dafa bok ci daaira bi di sol tani daaira bi di and groupe som seydi ci liguey bob machallah kon yalla ni yalla defal len ndam amin amin di jegalu ñep allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallam kon besu tay bi dañ ko may amadou mbeng rek jeune transitaire ma sha Allah xamna na famu nek warna bek ñu koy nuyu ñaanal ko yalla yalla yeggalé ak sago ci barke baylay ak seydi non lañuy gëreme comme niñ ko waxe ma sha Allah ñepp rek di ci yok rek monsieur abdoulaye diouf sar dg francis momitam fa tabarakallah bokk ci njabot bi soxnam ya fati ciowlay ño bokk mam seydi waner ba yalla yalla fayal ñuko ma sha Allah taala gëreem bu baax fa tabarakallah ma wosi ci aline diagne ak bay libas ak ñi nga andal lu ñep ci technique bi waye tam duñu fatte fa tabarakallah mbay ban mo nek ci son bi fa tabarakallah ron mo nek ci walu décor bi bonni nek ci walu lumière bi ak jean fa tabarakallah ñom ñep ñu ngi leen di nuyu ndax itam seen taxaway yi ñu fi lim yep muy son bi muy décor bi muy lumière bi bu su manké won rek tiaf mën na xam njaga aladi njaga ndour haa njaga taxaw ci taxaway bu doy wa non amul morom wallahi lazim njaga amul morom ak mbekte dam manke nan njaga beg nonu munan man way mbay li mon war ci yeen wallahi dafa beugul spontane beugul baax beugul professionnel mu ngo ak c'est ça lu mu beug doomu adama li ngay def bu professionnelul musi and beugul lu upp fukki at ñu ngi liggey ci keparam kon li ñuy wax man nañ ko sédé gëm professionnalisme gëm itam li nga xam mom di ponctualité waye itam gëm li nga xamanteni itam mom modi fonku liggey te dafa am solo ndax mom dafa fonku liggey ak frèream aladji bouba waxi nopp ci taxaway daawam ak taxaway machallah néna événement bu djibsé bo gisé appel lu njaga wala bouba rek moy ken yow fitna yi commencé na mais lepp luy défar la tabarakallah machallah ndax nomit ñoñu itam non lañ leen yéré ci lañ leen tagat ci leen ci tagat di seen mak seen kilifa président Youssou Ndour ñaanal ko yalla yalla yokku ko guddu fa tak wër ak suñu mam ya adjanday soxna mbub tabarakallah haj iliman ndour yalla guddal seen fa diran directeur général bu groupe futur media gëremat bu baax souleyman beng fa tabarakallah cheikh ousseynou lay duñu tay diko wax yang koy wax legi assoussar lay bu suñu papa haj babakar beng wa groupement central comité scientifique ñepp rek fa tabarakallah waaw yi tay diine di vision 129 ñep rek fa tabarakallah gor ak jigen man ak ndaw mak ak ndaw man dak sama wa écrire ni zakiri ni sama soppe gi nele zakirati man ñi la faral dal na yalla defal deg ak top inshallah taala ñu fekke ke dewen yu bari yalla wëral sen ay baat benjamin ni yalla may len ñu mag yeggale ak sago ci daraja yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu len ñu fatte ci ñaan mbokk yi mi ngi nonu fa tabarakallah sayna isa lay sambu mer yof magor meru ngor ak dun paté ñom ñep fa tabarakallah ni leen ziar leen ëlëk inshallah taala dañu fi déllusé mu wara nekk lu spécial parce que ku spécial mom lañuy andi suba inshallah taala bu ngeen bëggé xam ëlëk jardin du prophète ak l'ambassadeur du mahdi mambay lay mu magum kër bu mu leen rëcc mom lañ ci andal inshallah ba ëlëk jamm ma wa jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم اللهم صل مصطفى على محمد سيد العرب والعجم